waaw raison bi moom waxtaane na ko ay yoon moo di lislaam liggéeyal lislaam taxawul lislaam xeer nit ñi ci lislaam dimbali leen di teew ci seen kanam ñu di ko gis di fàttaliku ki mu doon ak fi mu jóge di beesal xoli taalibe yi xoli jullit ñi di leen delloo ci yàlla ndax moom fi mu waxtaane day digle di ñaaxe di santaane góorgóorlu ci diine ngir jullit bu nekk góorgóorlu ci jéem a xam diineem ba xam ko bu ko xamee mu am xër ak dogu nekk ci xam ni moom rek moo am njëriñ te moo koy jëriñ fii ak ëllëg diine nag di ko waxee léegi diine lislaam a tax ñuy wax ndax alquran dafa ne inna diina inda allahi al islam diine jenn rek la te diine ji yàlla jàpp mooy diine mooy lislaam boo dellu fedd li loolu wa man yabtaxi xayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu képp ku jàpp jenn diine ju dul lislaam suñu borom du ko nangu ëllëg loolu tax moom bu ko suñu borom sasee wala mu bokk fi mu bokk doon li mu doon mel ni mu mel mu xam sas wi nangu ko taxaw ci di ci def li ci war jaral ko wacc ay soxlaam bàyyi këram gannaaw ak njabootam ak xaalisam jëndaale ay nit ñu mu yaakaar ne mën nañ ko taxawle ci loolu ci kat kenn ku nekk fet danga ko féete dikk ba agsi fii jàkkaarloog taalibe yi xamal leen li leen war xamal leen ne dara amul solo bu dul jàpp sa diine na nga ko war a jàppe diine jiit li koy taxamat boo ko xamee ba noppi ànd ci di ko jëf nga ànd ci koo xam ne suñ borom daf ko cee defal lu tax mu mën a xettalee mën a dimbalee mën a jubal ci tànk yooyu la la amee pas-pasu di ko def di ko tàmbalee yàgg na yokkatu ci sonn ci nopp ñëw ci itam nekk ci rek di ko def parce que yéen di ko def ba faw fekk mu ngi koy mën fekk mu ngi fi am na yàgg loolu moo doon ay tànkam naka jekk itam moo mastu ay tànkam waxtu wu ñëwee yoon wu nekk rek gën a xeer ba woon xam ne it li mu bëgg mooy rek ne lislaam di mat na ci nit ñi nekk niñ ci war a nekkee ragal yàlla watandiku yépp lu ñu leen tere góorgóorlu ci lu ñu leen digal ba nekk itam ci yoon wi xam ko ndax nit yoon wu mu soobu wala ni ca la nekk benn war na xam lu yoon wi xam ki tëral yoon wi xam ci lan bi la ko tëral xam li yoon wi bëgg ak li mu bañ meloo yi itam meloo ku ne ci yoon wi ndax yoon wi ku ci nekk warloo nekk nit ku ñuy xeeb ba ki xamul di yàpp yoon wi ngir yow defe ne ñu nekk ci yoon wi lii lañ war a mel nekk ci yoon wi dañoo war a xam dañoo war a jëfe dañoo war a am yar ak teggin am farlu am ragal yàlla bu dëggu bu wér bu nekk seen xol ñu di ko jëfe mu fonk tege yi suñu borom yi ak ndigalam yi wattandiku tereem yi ragal koo def sab sëriñ bi leen jiital ñu yaakaar bi leen jiite ñu yaakaar ko ngir yàlla àdduna ak àllaaxira te sëriñ bi di buntu texe ku ca taxaw bëgg a dugg dangay am caabi mooy taxaw mën a ubbi lan mooy caabi ji dégg ndigal ak sopp ki ne ci sa kanam muy sëriñ bi gannaaw yàlla ak yonent bi boo ko defee te amul xer ndax wax nañ ko ba tey buum bi nga xam ne moo yeew sëriñ bi ci taalibe bi
mooy sopp gi ko taalibe bi sopp waaye du sopp gi sëriñ bi sopp taalibe bi sëriñ bi lu mu sopp taalibe bi te taalibe bi sopp ko mënu koo jëriñ sopp gi ko xam ne li nga xam moom la ko taalibe bi sopp nag te mën bëgg ba jëriñ ko yoon nag boo ca nekkee yoon wi jub xocc jëm ci yàlla ki ko tëral di royukaay di ko war a teew ci xol ci waxtu wu nekk nga gis itam ku la ci ñaax di la ci di la ko fàttali di la ci jëñ di la ko gën a bëggloo di la ko gën a xamloo lii sëñ Mourtada di def wàcc na ki tëral yoon wi wàcc yow yaa ci des yow nag sa itte rek ak sa bëgg mooy sa moyen bi nga war a jëfandikoo ngir am li nga bëgg lu ci manqué ci yow lay doon waaye du ci noonu. mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu jógee ci Serigne Sam Mbaye ñu ngi fii ci jumaa ji